On est là pour promouvoir la musique sénégalaise. Artiste pour nous faire que l'île la boule, voir que tu es takrib, l'île n'a pas de chien là, tu es grand boule là, tu es jambour là. On dirait soutenir notre frère Pape Diouf. Quand tu es bonne, tu as une bonne chose à faire. Nan nan ko wara jappelé pour mo am une réussite totale bi ci dat rek yana d'autres ño xamanteni ku ci nek rek walu won ci wara bay nga du yang ko ci bay wa momo comme ni ko gisé ñi ñuma taxawal ni ngay wa 100% Pape Diouf dama koy bay rek mu dadi ñoo soxna ci nuy nala fay nala soxna ci soxna ci yeen yéré wa 100% Pape Diouf depuis kany ngi and ak nga xamanteni ni moy Pape Diouf ah ñun dañ yaakaar naane biñu commencé and ak Pape Diouf bobu amaguñu sax ay wène bobu yaakaar naane suñu wène sax jogaguñ Pape Diouf nek suñu papa ñu ñew bokku 100% Pape Diouf mo waral ñu ñew tew fi tay pour jappalé ko tay la ngeen gis la ngeen gisé guddigi tay la ngeen ko gisé no leen gisé tay guddigi no leen ko gisé wali tay ni mu mel ñepp ko gisé seen bop xam ngeen ne fi mi ngi wacc ba zéro té xaaral touti xalé yu dugg ci biir wone seen bop barki yonent bi tay fi la la wax dina melni xexu vampire amna gadjante amna martante tay ku xusi sa morom dal ne ko bal ba sino du yomb Pape Diouf di deugmal bis bu am solo muy le 13 octobre ci Bercy tay ji yeen lo la ngeen ci wax wa tay moy avant Bercy legui suba ñi ngi dem stade Alassane Djigo ci concert bi buñu fi joggé ñu gungé suñu papa ba Bercy rek inshallah xali jigen yaangi ni Touba Fakala ma sha Allah def sanse bone mout ñew ci bisu Pape Diouf bi soxna ci nuy nala ma chérie fayna la fayna la tay nak amon nañ mbekté torop ak plaisir pour ñëw partager ak suñu tiamine joju nga xamné sénégal lako bëgg mu bëgg sénégal mais liñ fi gis nak doyna war ndax pour man li bu amon war nañ ko avertir demb wala barki demb solo ci mi ni metté mak yew nu metté ñu bay ni ñu déplacer wu ba fi timit ñu saboter affaire yi li kan amul lan la fi sa Pape Diouf sénégalais la doomu sénégalais la xam nga amna nga xamné timi rafetul dal li mom contane nuñ ci wax deug fa yalla mané ko contane nuñ ci dara man da manam ñëf yé tass wala lu fa démé nonu ci biir ken xamul dal lu né ya nga dégg rumeur bu né mais ken xamul nak lu nekk ci biir mais ñun dal amna lu ñu naxari mom wax deug fa yalla li mom ken contane nuñ ci
on est sur nous les gars, merci beaucoup.